Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa ardaahu mi ngi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci qasida gu mu tënkee wa innaka la ala xuluqin azim. loolu di ab aaya boo xam ne suñu boroom moo ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. aaya boobu Sëriñ Tuuba def na ci ay qasida yu bari lool. bokk na ci qasida gi ci gën a siiw qasida gi ñuy tuddee muqaddimatul amdaax fi mazaayal miftaax, muy gu gudd lool waaye defaat na ci yeneen yoo xam ne taxu koo gudd lool. bayit wii ne ñuy bëgg a jàng ci qasida yi mu tënkee wa innaka la ala xuluqin azimin ci la bokk. mu wax ko ci ne ko allahu faddalahu qidman wa jallalahu wala yakunu lahu mislun walam yakuni. nee na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom moo ko ràngi ngëneel, suñu boroom moo ko tànn gënal ko, suñu boroom moo ko def muy ngën ji mbindeef, suñu boroom moo ko màggal ay mbiram, yëkkati ay darajaam mu gën a kawe ñépp daraja, gën a màgg ñépp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam amul moroom, musuñoo gis, musuñoo am, musuñoo xam ku mel ne moom. tayit duñ mos a gis, duñ mos a xam, duñ mos a am ku mel ne moom sallallahu alayhi wa sallam.